jërëjëf waaye am na koo xam ne bu ma ko tuddul day xeex ak man waaw mais dinaa la tudd mais ci kanam Amados qui va dire bonsoir à monsieur le maire et ñu koy encourager moom tamit féliciter ko bu baax merci encore à Papis Niang Arbi Management merci à Marietou et di wax ni rek ñu ngi woo les instrumentistes de Daba Sey ñu daal di ñëw yéeg live bi daal di commencer di remercier encore une fois tonton Pape Diop sonn nga trop waaye dañ lay ñaanal merci à vous alors instrumentistes yi Daba Sey yi daal di yéeg ci kaw ñu daal di commencer nag live bi Daba Sey nag moom nee naa ko duma la wax dara chéri El Hadj Mor Mané bi ñu commencé ba léegi bàyyiwul dara bis bu nekk mi ngi ànd ak ñun mais Yacine da nga waroon a ñëw yéeg xale yi xool suñu égérie bi ñëwal yéeg Yacine ana ñoom Mbaye le tiktoker du maire ak ñeneen ñi ñu jël suñu égérie bi Yacine Bey moom la ñu fas yéenee àndal moom itamit durant les fêtes à chaque fois bu ñu amee événement. maa ngi delloo ziar ma sant bu baax maa ngi sant yàlla rek maa leen raw alors moom damay kii rek damay woy rek yàlla def woy yi neex leen yàlla la rek waaw yàlla la rek wax dëgg yàlla. am kuy nekk sa ginnaaw wala. moom ginnaaw yàlla kenn nekk sama ginnaaw affaire bind moom wax dëgg yàlla damay waaw wéet rek waaw bind waaw. lan moo tax ngay bëgg à chaque fois di jël woyu mag yi. waaw ñoom dama leen daan déglu moo tax ñoom laa daan déglu depuis ma nekk xale moo tax seen woy day bëri lu muy nekk sama xel moo tax su ma defaree son tamit yenn saa day jékki-jékki damay jékki-jékki laal dara seen ay affaire te ma daf may neex trop waaw loolu moo tax. kan moo la ci gën a inspiré si ñoom. Youssou Ndour waaw. ah moo ci mën. moo ci mën daal laay wax. moo ci féete woon kanam. nee nañ format bi nga andi xaadi moderne bi xale yëpp ngi koy roy mais ba tey ku mel ni yow amul. mën naa am sax am na si ku ma mën te daa feeñagul rek mën naa am sax am na si ñu bëri ñoo xam ne peut-être ñoo ma mën de. am na man fi ma jógee Richard Toll gënu ma fa woon a aay de. waaw te ñi ma fi nekkal nii tamit ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. am nit ñoo dañoo bokkul rek ku nekk am nga foo gën a mënee koo gën a mën fii am na lu mu la gën a mën fee dama lay ci way ci way laa wane. inspiration bi nature bi nga xam ne day am ci clip bi dañuy gis saa su ne da ngay wane africanité bi. waaw loolu la rek culture quoi xam nga affaire moom mbiru culture la da ngay génne sa réew yóbbu ko feneen ak feneen waaw pour nga yóbbu ko feneen nag foog nga indi li nga yor quoi mais mënoo dem feneen yóbbu fa ñoom li ñu yor ba pare moo tax. nga def it nga feesal fépp mais ñu jékki-jékki nga lëluwaat. waaw damay liggéey. am période boo xam ne da ngay bind am période boo xam ne da ngay dem defar ay son am période boo xam ne da ngay tourner clip am période boo xam ne da ngay dem def ay show voilà léegi defoon tëju woon naa bind naa génn naa album def naa ay clip def naa ay show damay tëjuwaat binda waaw defaat yeneen waaw dinaa dem fenn sax mais wàññi naa dem bi moom damay liggéey boo toppee show yi doo bind quoi te affaire il faut nga indi ay son yu bees ay affaire yu baax indi lu baax quoi. man damay génn décembre bi damay génn comme gars yi dañuy génn sax mais da ngay liggéey tamit musique moom il faut nga defar ay son quoi ay son yu bees. benn it yow Wally Mia gisee après gars yi di xaar continuité après ñu ñëw gisaat Mia ak Wally lan moo tax après gisaatu Amadeus ci biir. mais après mën ngeen ma gisaat. continuité la. ah après lu la xaj na si. Wally moo la gagné woon. waaw Wally sama grand la su ma gagné c'est normal Wally ñoo bokk lépp su ma gagné man maa gagné dërëm bi génnul gaaw waaw. mais kañ lañ la mën a xaar gis nañ Amadeus ni muy feesale Amadeus benn. xaar leen ma suba. Mali
Gueye